mbokk yi ñuy teewlu ca Dakar Plus jërë ngeen jëfati rafetlu seen àndin ak ñun dikk ak yéen ci xabaaru bés bi daanu ko doore mbiri Thierno Ndiaye di borom kër ca animatrice bu mag bi di Bijou Ngoné mu daal di mel ni kon diggante démb ak tey ñu bëri ña ngay àddu daal di jëmee ci ay xibaar yi nga xam ne rek ñu ngi koy fësal daal di jëmee ci moom ne rek dafa am ay woto yu ñu sàccee foofu ci diwaanu Italie jaaree ko Gambie ba noppi nag daal di ko indi fii ci diwaanu Sénégal ñu ne nag gannaaw ba ñu localisé yooyu le woto ca la ñu nemmeeku ne rek woto yi ñu ngi fii ci diwaanu Sénégal waaye nag ñoom ba ñu nemmeekoo ne rek ña ngay topp seeni trace dañoo daal di fay yooyu le oto ba tax na nag localisation ya mënatuñu ko am li ni mel nag di xibaar yu ñu fësal diggante barki démb ak tey ba tax na nag jamono ji tuwaal ba ñëpp rek ña nga cay àddu ne rek kile di Thierno Ndiaye di borom kër ca Bijou Ngoné loxoom dafa taqe ca boobu leen bi loolee nag du suñu ay kaddu mu di kaddu yi nga xam ne rek daal nañ ko fësal kon ca biir internet ba tax na nag ñëpp di ca àddu yeneeni xibaar yi nga xam ne daal nañ ko fësal kon daal dina ca bokk ne rek kile di Bijou Ngoné coow li tax na mu daal di suspendre lépp luy rek activité waaye nag mu daal di mel ni mbir moomee nga xam ne daal nañ ko fësal kon dara du ca dëgg ndax nag moom Bijou Ngoné ma ngay wëyal di amal rek la nga xamante ne rek moom moo di ay business am ba sax jamono ji ma nga foofee ca diwaanu Touba ndax nag ku ne xam na kile di Bijou Ngoné digganteem ak wàllub décoration rawatina nag ci wàllub màggalub Touba dafay saturé lool bile xibaar nag moo daal di nekk xibaar yi nga xam ne rek daal di nañ ko fësal kon ne Thierno Ndiaye borom kër ca Bijou Ngoné loxoom dafa daal di laale daal ca sàccub oto yooyu nga xam ne rek ña ngi koy waxtaanee. addu jëmee ca génn àdduna Mansour Diouf mu di influenceur patriote ba nga xam ne daal dinañ ko ràññeekoon ca réseau boobee di TikTok moom Mansour nag ni ki démb lañu daal di fësal ay xibaar ci moom gannaaw nag ba nga xam ne kon daal dina amal ab postu ca page Snapchat am 2 heures de temps après ca la daal di ñàkk bakkanam ca ay xibaar yi nga xam ne rek daal nañ ko fësal kon moom Mansour Diouf nekkoon nag influenceur boo xam ne ñëpp rek benn seede lañu daal di addu jëmee ci moom ne rek xale la woon bu baax xale la woon bu tey ba noppi nag daal di bëgg ñëpp daal di ko bëgg mu doonoon gone gu maandu ci lu bëri moom Mansour nag ni ki démb lañu ko daal di tàggee kon ci ab accident ba nga xam ne rek daal dinañoo fësal ni ma nga amee ca postu Thiaroye moom nag ci ab moto la nekkoon dañu ko daal di supporté ñu ne nag ab camion moo daal di jaar ca seen kaw ka nga xam ne nag moo doon dawal di ab xaritam jotuta ñàkk bakkanam waaye nag kile di Mansour moom dafa daal di ñàkk bakkanam ca saase bile accident nag ñu daal di fësal ni kon accident bu metti la ba tax na nag ñu daal di nemmeeku patriote ya nga xam ne rek ñoo faree ca réseau ba ñëpp rek daal di nañu ko dugal ba noppi nag yëkkati ay kàddu yi témoignage daal di ko jëmee ci Mansour ma nga xam ne moo daal di ñàkk bakkanam mu di nag ab faatu bu daal di bett lool askanu Sénégal rawatina nag ña nga xamante ne rek ñooy bàyyi xel te doon topp kile di Mansour ba tax na nag ba nu dugalee ay photom ak vidéo ñëpp rek jotoon na nekk ci ab nakarup ak sëngeem mu daal di mel ni kon moom Mansour Diouf daal dina wuy ji suñu borom ñu koy ñaanal yàlla suñu borom jéggal ko mu mottalee ndawam ca aljanna. addu daal di jëmee ca kàddu yi nga xam ne moom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi daal dina ko yëkki jëmee ko nag ca digganteem ak maman vulgaire moom Fouta Tampi nag daal dina addu ne rek dafa daal di am mbetteel ndax nag jamono ji wopp ba nga xam ne moo ko daal di tëral ba tax na nag yitteem yëpp daal di taggatémbe waaye nag la ko ca metti daal dina ca bokk ay nitam ya nga xam ne rek da leen a jël daal di leen di taf ca boppam ba tax na nag fépp rek fu mu déggee ñu taxaw di leen ŋàññ ca dara mu daal di summi ab mbubbam daal di xeex mu ne nag gisul kenn ca ñoom ña nga xam ne rek daal di nañoo yëkkati seen téléphone daal di ko woo mbaa sax ñu daal di méttitlu la nga xam ne rek moo ko daal di dal ba tax na nag moom Fouta Tampi mu ne nag am na xol bu naqari ci rek kile di maman vulgaire ndax nag bu dul dara bu mënta yëkkati téléphone ba sax mu woote waaye nag mu daal di envoyé message ndax nag loolee sax dafa daal di gën ca diggante nit ak mbokkam waaye nag jëf ji nga xam ne daal maman vulgaire daal dina ko jëf ca seen diggante ñoom ñaar te nag moom jamono ji mu daal di feebar ba daal di sonn ñu daal di ko seetaan taxaw wuñ ko benn yoon li ni mel daal dina ca am guumu xol te nag nakari na ko ba tax nag moom Fouta Tampi gannaaw nag ma nga tëdd ca lalu hôpital daal di feebar lool teewul nag mu daal di taal ab live am wax la nga xam ne rek moo ko daal di metti ca seetaan ba nga xam ne rek maman vulgaire daal dina ko def ca seen diggante ndax nag ba mënta déplacé wu sax la mu jàpp rek moo di mu daal di yëkkati téléphone am daal di def ab
acte waaye nag toog ba mu toog mel ni ku yëgul dara ca la nga xam ne rek daal dina xew moom Fouta Tampi daal dina ko metti lool. coow la am ca biir réseaux sociaux ba li ni mel nag daal dina ko jural kon ay tuuma ba tax nag ña nga xam ne ñoo ko daal di tuumal jàpp ni soxnaam fa la nar a jaaree daal di ñaan baatu moom Modou Mbaye ca kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkki ca kile di Abdou Aziz Samb ma tuumal soxnaam ci la di jaara ab njaaloo ba tax na nag moom Modou Mbaye mu daal di yëkkati ay kàddu daal di caa wax nag leen la nga xam ne rek daal dina ko caa xam kàddu ya mu ca yëkki daal dina ko jural nag ay góor ne ca biir réseaux sociaux ba di ko tuumal ak sosal ak waxal loo xam ne rek dara amu ca ba tax nag moom Modou Mbaye mu daal di àdduna rek moom du ab ragal te nag du mës a deltu ginnaaw ca kàddu yi nga xam ne daal dina ko wax moom nag mu daal di mel ni ku nar a jàmbaarloo ak ña nga xam ne rek ñoo ne ca biir réseaux sociaux ba di ko tuumal ak sosal waxal la nga xamante ne rek dara du ca dëgg ba tax na nag bile coow jamono ji daal dina jur wax ju bari ca réseau ba ndax nag ku ca nekk yaa ngay àddu daal di jëmee ci acte ya ak mbir ya nanu koy defee ko nuy tuumal di jaara ne rek dafa am borom kër ba noppi nag daal di am ab far li ni mel nag di ay coow ya nga xam ne daal nañ ko nemmeeku ca biir réseau ya moom Modou Mbaye nag di ab porteur de voix ba tax na nag mu daal di yëkki ay kàddu ca la mu jàpp ni rek loolee moo doon ab dëgg mu daal di ca addu li ni mel nag tax ñenn ci ay influenceur ne ca biir réseau ba di ko sosal ak waxal loo xam ne rek dara amu ca addu daal di jëmee ca Boucher Ketchup ak kaddu ya nga xam ne daal dina ko fësal kon ab sàcc bu metti la daal di dund mu ne nag yóbbu nañu 2 980 000 loolee nag mbir ya na mu demee mu ne nag dafa daal di toog ca place am ñaari xale yu góor yoo xam ne rek dañoo daal di ñëw fekk ko fa mu toog ni ko rek dañu laa bëgg a fompal sa woto mu ne nag ca boobule jamono xalaatu ca lenn lu ñaaw lu dul rek dafa leen daal di yërëm ba tax na nag mu daal di nangu ngir ñu daal di fomp woto ba waaye nag moom Boucher mu ne ca boobule jamono tëjoon na rek la nga xam ne moom moo di oto ba waaye nag dafa am lenn lu mu ca doon lijjanti tax mu daal di ko tijji ca jamono joojee kenn ka daal dinaa wiiri tijji beneen porte ba ngir bu tëjee rek porte boobee daal di des ñu mën a nag amal seenu pa sàcc moom Boucher nag daal di àdduna rek ca noonee la ñu daal di yëkki ab sac boo xam ne defoon na ca 2 980 000 noonee rek lañ ko daal di doññet daal di ko jël yóbbu ko ba tax na nag moom Boucher Ketchup daal dinaa jël photo waay ja photo ña nga xamante ne rek ñoo def boobu lay ñaawte fa daal di ko dugal ca TikTok ba noppi nag ne rek képp ku ko gis rek ma nga lay ñaan ngir rek nga daal di leen di signaler ndax nag def nañu lu doy waar te nag dañu koo bett ci ay mbir yu doy waar. fii la ñuy yem ak yéen ba ëllëg ci yeneen xibaar yu leen di jottali lu ci mënti am nag daanu leen bàyyi ngeen àndandoo seetaan seen vidéo bés bi. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.